أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñi fas yéene dellu si tey suñu darsul xaamis mooy suñu juróomeelu darsu si téere bi di lugatul arabiya li gayri naadiqina biha. incha allah rabbi tey nañu fas yéene ñëw diggante al mudarris ak i élève am ku mel ni Hamid wala Aliyun wala Xaasim wala Talxata wala Fayasil. ala kulli haal lu mu ñu jàngal fii mooy tontu ak laaj ak tontu la. laaj ak tontu mooy dox diggante jàngalekat bi ak i élève am. loolu la ñuy fas yéene indi tey kon ma xanaa rek ma fàttali ñuy doog a ñëw si canal bi dañ fi faral di fi jàngale ay lugatul arabiya mooy langue arabe ak yeneen i matière incha allah rabbi li si mel ni al luga wala ilmul miras al mawaris wala mustalah al hadis ilmul arud ilmul mantiq wala chariatul islam mooy fiqh. yooyu yëpp incha allah rabbi dinañ ko jàngale si leçon si canal bi. kon matière bi bu jeexee incha allah rabbi dinañ jël beneen matière kon ndànk-ndànk rek lañ koy def ba ñu jàngale matière yëpp incha allah rabbi même bu ñu jàngale wul lépp tamit ñu mun see joxe jàngale matière yu bari bari. ñu ngi nag si lugatul arabiya mooy langue arabe. kon fekkente ne loolu yittal na la kon canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan nga daal di dooleel canal bi. noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne loolu yittal na leen. bu ko defee yow tamit yàlla bind la tiyaaba si nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal. kon ñu fas yéene commencé suñu juróomeelu darsu si téere bi di darsul xaamis. léegi al mudarris moom mooy njëkk a laaj ku ñuy wax Hamid jàngalekat bi la ñuy wax al mudarris. léegi al mudarris nee na man fataha al baab al fasli man fataha al baab al fasli man fataha al baab al fasli. jàngalekat bi nee na man fataha kan moo ubbi baabal fasli mooy buntu classe bi. kan moo ubbi buntu classe bi man fataha baabal fasli kan moo ubbi buntu classe bi. léegi kenn si élèves yi tontu ko ku ñuy wax Hamid ne ko ana fatahtuhu ana fatahtuhu ana fatahtuhu mooy ana man fatahtuhu maa ko ubbi man maa ko ubbi ana fatahtuhu man maa ko ubbi. léegi jàngalekat bi ba léegi mu ne wa man fatahal nawafiza wa man fatahal nawafiza wa man fatahal nawafiza mooy wa man fataha kan moo ubbi waat an nawafiza mooy fenêtre yi. wa man fatahal nawafiza kan moo ubbi fenêtre yi kan moo ubbi fenêtre yi. léegi si élèves yi ku ñu tuddee Aliyun kooku tontuwaat jàngalekat bi. Aliyun ne ko ana fatahtuha ana fatahtuha ana man fatahtuha maa ko ubbi ana man fatahtuha maa ko ubbi ana fatahtuha man maa ko ubbi. léegi jàngalekat bi mu ngi laaj ba léegi jàngalekat bi ne mooy almudarris mooy maître bi mu ne man kasara haza alkitab haza almaktab man kasara haza almaktab anta kasartahu ya Xaasim man kasara haza almaktab anta kasartahu ya Xaasim. jàngalekat bi ne mu ngi laaj ba léegi mu ne man kasara kan moo damm haza almaktab mooy ban bi kan moo ko damm man kasara haza almaktab kan moo damm ban bi anta kasartahu ya Xaasim ndax yow Xaasim yow yaa ko damm anta kasartahu ya Xaasim ndax yow xaasim yow yaa damm taabul bi
man kasara haazal maktab kan moo damm taabul bi a anta kasartahu yaa xaasim ndax yow xaasim yow yaa ko damm xaasim di ko tontu xaasim ne ko laa inni maa kasartuhu laa inni maa kasartuhu laa déedéet inni man maa kasartuhu dammuma ko de laa déedéet inni man maa kasartuhu dammuma baa bi léegi jàngalekat bi ba léegi mu ngi wax mooy mu al mudarris mu ne a rajaa zakariya wa hamzatu wa usmaan min al makkata a rajaa zakariya wa hamzatu wa usmaanu min al makkata mu ne a rajaa ndax dellu na ndax ñëwaat na zakariya ku ñuy wax zakariya wa hamzatu ak ku ñuy wax hamza wa usmaan ak ku ñuy wax usmaan ndax dellu nañ minal makka jóge ko makka ndax dellu nañ makka a rajaa zakariya wa hamzatu wa usmaanu minal makka ndax zakariya ak usmaan ak hamza dellu nañ makka xaamid daa di koy tontu xaamid ne ko laa maa raja'u laa déedéet maa raja'u delluñu de laa déedéet maa raja'u dellooguñu léegi Abbas mu ngi laaj Abbas ne yaa ustaaz xaraja tullaabul judadun wa zahabu ilal mudir yaa ustaaz xaraja tullaabul judadun wa zahabu ilal mudir yaa ustaaz yow sam ustaaz xaraja tullaabu mooy étudiants yi génn nañ wala nga ne élèves yi génn nañ al jududun mooy étudiants yu bees yi génn nañ wa zahabu dem nañ ilal mudir sa directeur ba zahabu dem nañ ilal mudir sa directeur ba yaa ustaaz xaraja tullaabul jududun wa zahabu ilal mudir yaa ustaaz yow sama ustaaz xaraja tullaabul jududun mooy élèves étudiants yu bees yi génn nañ wa zahabu dem nañ ilal mudir sa directeur ba léegi al mudarris mooy jàngalekat bi ne ko afahimta darsa yaa talxata afahimta darsa yaa talxata afahimta darsa yaa talxata mooy afahimta darsa ndax comprendre nga leçon bi yaa talxata yow talxa ndax comprendre nga leçon bi mooy afahimta darsa yaa talxata ndax comprendre nga leçon bi yow talxa léegi talxa tontu ko ne ko naam fahimtuhu jayidan naam fahimtuhu jayidan naam waaw fahimtuhu comprendre naa ko jayidan bu baax a baax naam waaw fahimtuhu comprendre naa ko jayidan bu baax a baax al mudarris mooy jàngalekat bi ne akatabta al ajwibata yaa faysala akatabta al ajwibata yaa faysala mu ne akatabta ndax bind nga ajwibata mooy laaj yi ajwibata mooy réponse yi ndax bind nga réponse yi yaa faysal yow faysal ndax bind nga réponse yi akatabta la ajwibata yaa faysal ndax bind nga réponse yi yow faysal faysal tontu ko ne ko laa maa katabtuha laa maa katabtuha laa déedéet maa katabtuha binduma ko de laa maa katabtuha déedéet binduma réponse yi léegi al mudarris mooy jàngalkat bi ne ko limaza lu tax bindoo ko limaza lu tax bindoo réponse yi faysal tontu ko ne ko li annani ma fahimtu al as'ila li annani ma fahimtu al as'ilata li annani ma fahimtu al as'ilata lu tax mu ne li annani parce que man mi ma fahimtu comprendre ma al asilata mooy laaji comprendre ma laaji moo tax binduma réponse yi li annani parce que man mi maa fahimtu mooy comprendre ma al asilata mooy laaji comprendre ma ko léegi al mudarris mooy jàngalekat bi ne ahafista surata al fajr ya ibrahim
axafista suurata alfajri ya Ibrahim mu ne axafista suurata alfajri ya Ibrahim ndax Ibrahima këru nga suuratul fajri ndax wattu nga suuratul fajri ndax këru nga suuratul fajri Ibrahima tontu ko ne ko naam xafistuha wa xafistu suurata tiini aydan waaw naam waaw këru naa ko ma wattu naa ko xafistuha këru naa ko koy bu baax a baax wa xafistu suuratan tiini te tamit suuratu tiini wattu naa ko moom tamit mooy këru naa suuratu tiini aydan moom tamit kon waxtaan bi fii la yem diggante jàngalekat bi ak i élève am bu ñëwaate incha allahu rabbi ñu ñëw si ay tamarin mooy exercice yi incha allahu rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu